Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. am taxawaat kenn nga xamante ni ci biir kar Faramareen la bokk kooku moo di Cheikh Mbacke moom Cheikhul Khadim nit ki nga xamante ni bu wax neex na tudd nga balay sa bëri sëñ Mbacke maaram ma ni kooku moo di Cheikh Mbacke moom Cheikhul Khadim moo tax ma ne tey la waxtaan wi neex bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babul Mouridina Kor Jekk Baye Lalla Fall Amad Fall Cheikh Ndiaye lii nga wax nii boo leen génne ci àddina luy des moo ma jaaxal sëñ Touba moo geer bi xeex bi kaa tey maa ngi géej waay ñëwal Girif Diouf mu nekk sama waay nekk nit koo xamante ni ci image am bi nga xamante ni moo ne ci téléphone am na lu ma ci may daan na ma daan ñëw chaque jour di ma jël di ma wane muy suma xarit Girif nekk nit ku baax nu bokk sëñ Touba kon moom fu mu xewlee ñëpp war a bàyyi seen lépp ñëwal ko ndax moom day demal ñëpp Girif Diouf. lu tax bu ñu nee Girif xel yëpp dem ci Cheikhul Khadim. waa mooy da koo yaakaar taalibeem la xel yëpp Sénégal bu ñu leen tuddee dañoo war seen xel dafa war dem Serigne Touba ndax nee naa la guerre bi Serigne Touba ko guerre guerre bi balay sama cangay moo ko guerre ba ñëpp añ kon ko añ ba suur boo raxasoo war nga ne boo sant yàlla Serigne Touba nga ci war a teg waaw. mais bés yu mel nii dafay baax wayjur fekk ko mais bu ko sa wayjur wutee ci ki nga xamante ni moo di Girif mu doon jàmbaar lool sénégalais yëpp bëgg ko ay wayjuram kenn ci ñoom fekkee wuutee li nga xamante ni moo di bés bu mel nii tey bi nga ko xoolee am na lu sa xel fu mu dem. waaw mooy rek da nga koy yërëm na rek xam nga kaay wax ne nii may waxee ne di kaf noonu laa gaawee tuur xéewal maanaam da nga koy yërëm rek ndeysaan gis nga ku ci ne àddina ñi fi nekk ñëpp suñu sañoon boo amee xew sa yaay day toog sa baay toog say rakk toog ñi nga bokkal nday sa néegu nday toog sa néegu baay toog sa famille ñëpp toog mais yàlla ci programme am xoolul loolu moom li ko neex rek lay def moom yàlla rabbi sa moom li ko neex rek lay def kon Girif moom góor yàlla la bu doon jigéen sax nga ne ndax waaye moom góor yàlla la dem na ba am soxna ba am ci tut tànk waaw bu gëstoo gisul yaayam na sant yàlla rek te xam ne yàlla wax dëgg yàlla li ko neex rek lay def yàlla li ko neex rek lay def waaw yàlla tey bu doon nit ñi ko guuxal ñëpp ñi mu yóbbu ñëpp seen i waajur yàlla bu doon nit waaye yàlla du nit te moo ñu moom li fi nekk lépp moo ko fi def te bis dina jot dina ko fi jëlee waaw wax dëgg yàlla Girif jàmbaar la tey maa ngi fii ci Géejawaay seet si ko ci bisam bu réy bi nga xamante ni day ngénte te xewalaat doomam wax dëgg yàlla ngeen fekk ma fi ñu war a waxtaan loolu yàqul dara. mu mel ni li olof di léeb naan soxna dañ koy tànn buñ xoolee ci bésu Girif bi loolu dañ koy dëggal ndax ki nga xamante ni moo di soxnaam gisuñu ko ci réseau yi bokkul ci xale yi nga xamante ni dañuy topp ka ku réglé la jàpp njàmburam te borom këram nee na sonalu ko ci dara. waaw loolu la xale boo gisee bi mu muuroo dox wax dëgg yàlla da ngay xam ne kii bokkul ci xale yi nga xamante dañuy xëy di wootante ak yónnente message ak di falaam naan la yëg nga kaay bi xew Sénégal bu ñu wàññi woon kaay yu bari rek dina mën a sotti waaw fekkoon ne toog leen koo dégg dafa am ko jóge sa place bu ñëpp toogee seen place toog leen du am tey bu fekkee ne ku nekk temps bi nga am pour dem di ko fen wala temps bi nga am pour dem di jaxase def nga ko sa bopp liggéey ko mën nga mos dara mën nga jur dara waaw takk jabar tamit du gel jabar du gel ki nga war a takk mu jural la say doom sa takk ndeer ki ko war a indi ci àddina boo koy takk da nga koy xool waaw jabar du gel non jabar du gel non jabar nawle la. lii nga wax nii du waxu gune de. non jabar du gel jabar nekkul koo xam ne da ngay toog rond-point ne ko fii soo nekk mu ñëw def baa bu gàtt ngeen ànd dem tuxi chicha wala dara doy jabar day toog ci kër gi di la xaar di la muñal comprendre la nga comprendre ko mu lay muñal nga koy muñal te ki la war a jural say doom da nga koy tànn gars yi bu ñu yàkkamtee sëy nan tànn doom yi tànn jabar yi mais kër gi nga nekk di kër Wally Ballago Seck waaw mu dugg Adidas Arena coow li bari lool mu génn Adidas Arena coow li bari lool lan moo tax Wally lu mu nekk coow bari waaw moom boo dee wër yërëm moom laa gën a yërëm moom dama ko bëgg ba yërëm ko dama gis gor ci moom mu gore trop Wally dafa gore Wally dafa baax Wally ci lu mu nekk day am coow biddiwam moo mel noonu ay mbiram moo mel noonu waaw waaye dama ne la ku mel ni mu amul ci réew mi Wally loo ko coow da ngay mujj jënd glace rek sotti ci waaw. xale yi dem ba Paris di xeex sénégalais yi ne loolu warul seen diggante ndax ñoom ñoo bokk li ci gën a doy waar ma dégg dañ leen a mise à pied ndax gis nañ démb soirée ba nga xamante ni moom la doon tëgg sa 2STV xale yi ñëwuñu est-ce que Cheikh Mbacke mi ngi ciy dox tànk jàmm pour ñu bàyyi leen ci mise à pied bu dëgg neexee nag waxaguma ci dara Wally ndax Wally depuis mu ñëwee ba tey ndeysaan xam nga rek waaw dafa sonn trop waaw ku sonn nag da nga koy bàyyi ba mu noppalu doo ko boole coonoom boobu ak ay wax da nga koy bàyyi ba mu sonn ba mu noppalu wax dëgg yàlla Ndeye Ndiaye li ma ko waxoon rek laa koy waxaat mooy awa sa rakk la awa Ndeye Ndiaye sa mag la aar du dara
lëmbalkat yi ci réew mi yëpp buñ sañoon di lëmbal fi ngeen di lëmbale. dégg ma ma ne ko lëmbalkat yi ci réew mi buñ sañoon di lëmbale fi ngeen di lëmbale ndax yéen fi ngeen di lëmbale mooy daj dëpp gi. dañoo nuyu ma. xale yi la bëgg. waaw lëmbal fi ngeen lëmbale fa la ñëpp bëgg a lëmbale. ndax nee naa la nawetaan boo ci nekkee da ngaa bëgg signé professionnel. yéen yéen a ci équipe bu mag bi. kon leen war mooy ngeen xam ne yéen a bokk Banaya. yéen seen i baay ci aar lañ leen amee. seen kër gépp aar la ñuy dund xam naa waa Banaya. seen waa kër baax ne ci liñ nekk. awa sarak la awa na nga xam ne Ndeye Ndiaye sa mag la ngeen xam ne aar du dara. lëmbal yéen a ko dàq ci réew mi ah yéen ak ñoom Ndeye Yirim Ndeye Gueye Junior yéen ak ñëpp ku nekk yéen ak seen li nga war a def bàyyi leen xeex bi ak xuloo bi ak yaane ak mane waal da leen a ponk waal da leen respecté bu doon waale waal rek sax du leen aj xam naa xolu waale déedéet waale barke Seydina Muhammad Rasul bu doon waale kese du leen aj waale kese da leen yërëm waale dafa am yërmande waale dafa baax. mais lan moo tax bi affaire yi jeexee Ndiaga Euro tamit ñu ngi koy dégg ni nekkatul ci waale affaire yu coow li bari daal. waaw loolu boobu nit ñi dañuy wax rek. non nit ñi dañuy wax rek. nit ñooy wax rek. nit ñooy wax rek. waaw kon Ndiaga man ca biir ba nit ñi ñooy nam waale ba bu ñu gisul waale rek fexeel këreel ba waale benn coow. barki Mouhamed waaw lépp a ngi ci biir. kenn demul ñëpp a ngi toog. ñëpp a ngi toog. Lat Diop Degen Baye di leen jox ci kanam tuuti waale balaa ko nga jëm ca Tëngéej incha allah ci kanam tuuti. waale ngi jëm ca Tëngéej ubbil ma moo dugg. ubbil ma ma dem. nga dem Faar. ubbil ma ma dem. nga dogo Faar. yéen maa ngi ñibbi. ubbil ma ma dem. Moodu dama ko ne taxawal yaa muñal tey Fall yaa jàppale ay doomam yaa jàppale ci kër doxal nànk jël sa temps yaay Maam Jaara yaay Seydina Mohamed macha allah dama ni madame Diouf jëlal sa temps
chers internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.